hadiya salamul hajari nuyuk doj alayhi ci mom mashyu shajari ak doxuk garab ya lexoo jëm ci moom boo ne ashajaratu mooy firi genn garab boo ne ashajara muy xeetu garab in shiqaaqul qamari ak xarug weer wa bidil baqa ci kattanuk yàlla mi boromuk des wal xidami tey boromuk jiitu way wii andi na ci yetti moo gisaat nuyu ko doj ya daan nuyu ak yonante bi woo garab mbaa lu bokk ci garab ni ab car mbaa meññet mu ñëw wuy si ko mu ne ko dellul fa nga nekkoon mu dellu fa mu nekkoon ak xaruk weer wa nuyu ko doj yi daan nuyu moom muslim ak al imam ahmad jële nañ ci jaabir mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inni la a'rifu hajaran kaana yusallimu alayya qabla an ub'ath inni la a'rifuhu al-aan yonent bi ne am na dajoo xam ne ba ma yàlla yónneegut sax xamoon naa ko mu daama nuyu dajoo ba léegi maa ngi koy xàmmee ba tey at-Tirmidhi netli boo xam boo ko toppee ci àll yu lay bàyyi ko te Tirmidhi nee na càllala ga rafet na baax na mu ne àll yu daa wax ne kuntu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi makkata fa xarajna fi baadi nawaxiha fa mastaqbalahu jabalun wala shajarun illa qaala assalaamu alayka ya rasulallah aliyu ne nekkoon na maag ngeen ji mindéef ca Makka nu génnoon aw ci yenn ci weti Makka yi waaye doj mu tollool mbaa garab rek mbaa doj mu jàkkaarlool mbaa garab rek faaw mu nuyu ko ne ko assalaamu alayka ya rasulallah am na nettali Abu Nuaym jële ci Jaabir mu ne yonent bi ne lamma kaanat layaali buhistu ma marartu bi shajarin wala hajar illa qaala assalaamu alayka ya rasulallah yonent bi moo nettali ne guddi yi tolloog yàlla di ma door a yónni ba nekk ndawam dawuma romb genn garab mbaa wenn doj lu may rek mu nuyu ma ne ma assalaamu alayka ya rasulallah yonent bi nag woo garab mbaa lu bokk ci garab mu ñëw wuyu si ko bari na lool ay nett li yu ñu teg fu wér a wér am na nett li boo xam ne Ibnu Omar moo ko nett li te bu ñu toppee càllala ga muy càllala gu rafet mu ne danoo nekkoon ak yonante bi ci ab tukki benn sàmm arab ñëw ba jege ko yonante bi ne ko foo jëm mu ne ko ci sama waa kër laa jëm mu ne ko teema laa wax lu baax nga def ko mu gën ci yow mu ne ko lumu mu ne ko mooy nga seede ne yàlla rek ay buur te man mii ab jaamam laa boo xam ne moo ma yónni may ndawam mu ne ko mën nga maa jox seen seere mu ne ko xanaa garab gee ci pegg xurwa su ma ne ko ñëwal wuy si ma mu ñëw ma ne ko seereel na yàllaa ma yónni mu seere ko ma ne ko dellul mu delluwaat xanaa loolu day na sëkk ci nga xam ne wax naa dëgg saamu arab ba ne ko defal ma gis yonante bi woo garab ga mu ñëw mu ne ko yow day xam naa ne doo nattable ne man mi jaamu bi yàlla laa bu mu yónni wax ko garab ga yetti yoon bu ci ne garab ga ne ko seere naa ne jaamu bi yàlla nga bu yàlla yónni muy ndawam te lépp nag sàmmu arab ba ma ngay dégg yonante bi ne garab gi dellul fa nga nekkoon garab ga daldi dellu fa mu nekkoon
sam arab ba ne ko gannaaw tey ji moom duma la weddeeti mukk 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 damay dem kay ci sama nit bu nangoo ànd ak man gëm topp la ma ànd ak ñoom lu bokk topp la bu ñu nanguwut man ma ñëw topp la lu bokk nag ci garab niki meññet mbaab car net li ibnu Abbas bi doy na ci net li bi dane benn sàmm arab dafa ñëwoon ci yonante bi ne ko ana lu may xàmmee ne yàlla la yónni mu ne ko xanaa ci gub garabuk tàndarma gee maanaam car bee def meññet ca tàndarma gee su ma ko wooyee mu ñëw wuy si ma seeral ma it ne ma yàlla la yónni ma ne ko dellul yow jéggi bi fa nga nekkoon ci garab ga mu delluwaat fa mu nekkoon xanaa kon loolu doy na seere mu ne ko waaw yonante bi daal di woo jéggu meññet moomee ca garabu tàndarma ga ci ba daal di daanu fi suuf di batu mel ni kuy sujjóot mel ni daal kuy sujjóot ak siggi baag ci fi yonante bi seereel yonante bi ne ko yàlla la yónni yonante bi ne ko dellul fa nga nekkoon ca garab ga mu delluwaat fa mu nekkoon ca garab ga saamu arab ba lépp mu ngi gis ak a dégg sàmm bi ne yonante bi waat naa ci yàlla ne duma la weddeeti mukk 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 gannaaw tey jii seere naa ne yàlla la yónni daldi dugg ci lislaam nettali boobu al Buxaari yi andi na ko ak at-Tirmidhi ak Abu Ya'la ak Ibnu Hibbaan xaruk war wa nag moom day lu siiw siiw lu tasaaroo ba am ci alquran saar wu tudd suuratul qamar yàlla tàmbali caa nettali ba weer wa xaree def yaari gaal ak la yéefari wax ne lii ak njabar dong la iqtarabati saa'atu wan shaqal qamar wa in yaraw aayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir ba tey bu dee ci addis ba ci al-Bukhari yi mi nga xam ne moo gën a wér ci mboolem téeri addis yi nee nañu xarug war woowu ñëw na ca am na net li bu Anas boo xam dane yéefari Màkka yi ñoo ne woon yonante bi wannu tegtal bu ñuy xàmmee ne yàllaa la yónni li ngay woote dëgg la yàlla dal koy may xaral ko weer yi ñu teg ci seen bët ñu jàkkaarloog weer yi mu def yaari gaal ñu ne moom daal danoo njabar rek waaye nan ko laaj ñu nekk ci yeneen barab yi ba xam gis nañu li nu gisam déet ëpp fu ñu laaj rek ñu ne moom koy suñu bët lam ci teg weer yi xare noonu def yaari gaal yoo féete ne ndoju Xiraa mel ni moo dox diggante yaari gaal ya kaana nekkoon na yudilluhu di ko keral alxamaamu niir boo defee alxamaamatu mooy firi wenn niir boo defee alxamaam muy xeet wa yara daana gisit wara ak ci gannaaw wa amaam ak ci kanam wa aynuhu te bëtam kaanat nekkoon na tanaamu di nelaw wa qalbuhu te fekk xolam lam yanam nelawut way woowu tudd na ci ba tey yetti moo ji saat benn bi mooy keral gu ko niir yi daan keral ndax bañ naaj wi tàng ci moom ñaareel bi mooy daan gis gannaawam ni muy gisee ci kanamam rek lay gisee la ca gannaawam ñetteel bi nag bëtam day nelaw te xolam moom du nelaw naaj wi tàng niir yi ñëw tiim ko bañ naaj wi lakk ko moom amoon na sax boo réer njëkk yàlla di ko yónni Abu Taalib àndoon nag moom
ak yeneen mag ci waa Quraysh bañ demee nag ba ci labbe bu ñu wax Bahira yoon booba da leen a fonk lool ci xam ñu lu tax ndax daaw ko def mu ne leen li tax mu fonk leen mooy kii ànd ak yéen mooy sangu mbindeef yi yàllaa koy yónni ci mbindeef yi mu yërmande mboolem mbindeef yi ma ngi Quraysh ne ko loolu noo ko xamee mu ne ba ngeen di bàyyi ko màkk di ñëw rek laa seen niir yi di ko keral di ko làq ndax bañ naaj wi tàng ci moom mu ne ma gis itam doj yeeg garab yi maase ci di ko sujjootal te xam naa ne doj ak garab moom ab yonent rek la ñuy sujjootal xam naa ne it li ñuy wax xaatamu nubuwa mi ngi ci moom nattable wuma ko ba mu leen di jox nag teraanga ya daa fekk Muhammad ak seegutoon nekk ca gëléem yaag yooyu nañu toogee woon noonee ker ga tiim leen bi Muhammad ñëwee mel na ku nekk ci naaj ker ga dane bàyyi leen fa ñëw tiim yonante bi di ko keral Bahira ne leen xanaa gisu leen keru garab gi nii mu ñëw di ko keral bàyyi leen yéen bëtam di nelaw nag te xolam moom nelawut am na hadiis boo xam ne Buxaari ak Muslim dañ caa tase ñu koy tudde muttafaq alayhi soxna Aïcha moo ne woon yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atanaamu qabla an tuutir ne ko dangaa nar a tëdd te wétaragoo fa qaala yaa Aïchatu inna aynaya tanaamaani wala yanaamu qalbi mu ne ko sama ñaari bët ñooy nelaw waaye man sama xol du nelaw li mu ne nag yonante bi day gis gannaawam na muy gisee ci kanamam moom am na hadiis boo xam ne Buxaari ak Muslim yoo ca bokk tase te sax baat yi moom Buxaari moo ko andee noona ne yonante bi ba muy dénk saxaaba yi bu ñu dee julleeti ñuy jekkal sàppe yi tey sësalu rek da caa tegoon ne leen ni may gisee sama kanam noonu laay gisee sama gannaaw bu fekkee li may wax defu leen ko itam danaa ko gis ni may gisee li ci sama kanam mooy uqimati salaatu fa aqbala alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi wajhihi fa qaala aqimu sufufakum wa tarasu fa inni araakum min wara'i dhahri minha bokk na ca tajannubu dubaabi sorik weñ an jismihi wël si yaramam maxat siyaa bi ànd ak yére ya ay malaanam kazaaka naka noonu tasxiilu siaa bi yombal way jafe ya billaahi ci kàttanu yàlla moo lil maagna mi kay aj joxe màng ga ba yàlla muy joxe xéer gu sedd goo xam ne kooka du ca sonn moo koy defal rekk ci coobareem ne bokkoon na ci ay kiimtaanam weñ dawu ko laal du laal ay siram weñ bu ko dal du dal ci ay siram ba tey bokkoon na ci ay mu'jisaatam yombal lu jafe-jafe bari na lu jafe woon yàlla yombal ko ci barkeem yooyu nag daa bare ba nga xam ne ci xeeti jur yi sax daane ci am yu jafe ay mbir ci ku leen bëgg a liggéeyloo barki yonante bi tax jur gi wëlbatigu nangu lool di def lañ koy sant nangu goo xam ne gu yéeme lay doon min ha bokk na ci mu'jisaat ya tawassulu tuyóori jotli ko njanaaw ya bi ci moom jotli ko ci moom mooy jaar ci moom di ko liwaayu ndax bëgg am lañu bëgg bokk na ci ay mu'jisaatam
xeeti picc yi ñoo di ko jàmbat lañu leen def te mu naqari leen mu daal taxaw temm ci fajal leen seen jàmbat. Ibnu Mas'ud am na fu mu nettalee ne dañoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di tukki romb garab fekk ci ñaari cuuj yoo xam ne picc mu ñu tudde xummara mu bokk ci xeetu ndeeteet yi maanaam picc yu ndaw yi moo fa bàyyi ñaari cuuj ya dem lu daal di woon ni ñaari cuuj ya maanaam daal jël ñaari cuuj ya waaye picc moomee dafa ñëw ba ci yonante bi naaw di ko wër di naaw ba jege suuf ba yàgg mu fittiwaat ak ay laafam yonante bi daal di xam ne picc mi day jàmbat mu daal di ne ana ko tooñ picc mi fab ñaari cuujam teg ko metit wi mu ne ko nun noo ko def mu ne ay ca dal leen di delloo cuuj ya ca foofee ngeen ko jële woon naka nu fa delloo cuuj ya picc ma daal dem dellu si waatut. nettali Ibnu Mas'ud la al Bayhaqi ak al Hakim ñoom ñëpp andi nañu ko. nettali bi nag moom ba tey ci xeetu picc la waaye du njàmbat lu picc doon jàmbat ngën ji mbindéef waaye xar baax feeñ na ca lool. yonante bi dafa laajoon yaari dalli botam bëgg leen a sol naka mu sol nag wenn bot wa rek baaxaañ daldi këf bot wa ca des naka mu naaw ak bot wa ba sànni ko jaan génne ca bot woowee ñu xam ne kon baaxaañ bi daa bañoon bu yonante bi dugalee tànkam rek ci bot wi jaan ja màtt ko tax ngën ji mbindéef daal di sant yàlla teg ca ne ku gëm yàlla gëm bis penc balaa soloti ay botam kat na leen fëgg mooy fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fala yalbas xuffayhi xatta yanfudahuma axrajahu tabaraniyu fil kabir. nettali boobu nag nettali Abu Umaama la nde am na beneen nettali. istaka jàmbatoon na lëxoo jëm ci moom baayirun gëléem wan fajara te fett almaa u ndox ma an namiru may aji neex min yeddi diit takarrumi bàyyi ko ci loxol borom tedd nga la. bokkoon na ci ay mu'jisaatam ba tey gëléem di ko jàmbat li ko naqari li ko metti. boo delloo ca Riyaadu Saalihin sax boo ko dee déglu xëy na déggoon nga ba yorante bi duggee ca benn tookar ci tookari waa lansaar yi fekk ci gëléem goo xam ne naka la gis rekk ngën ji mi def daldi tàmbalee ŋaaxaka yuuxoo ka tàmbalee sotti ay rongoñ di jooy jooy yu wér a wér yorante bi gaaw raay gannaaw ga raay jigéen ba raay ker nopp ga mu daldi dal moom gëléem gi bàyyi jooy ya rongoñ ya ak yépp daldi dal. yonent bi ne waaw ku moom gëléem gi am ko ne gu góor gu bokk ci waa Lansaar ne ko man mi day ku baax ki maa ko moom mu ne ko tee ngaa ragal yàlla ci li ngay def gëléem gi moom kat mi ngi may jàmbat ne ma dangaa boole di ko sonal doo ko noppal mukk ba noppi nag di ko xiifal boole ci mooy doo ko jox mu lekk. li mu ci teg nag mooy ndox mu sell di ball bàyyi ko ci baaraami ngën ji mbindéef day lu rëy rëy ndax yonente yàlla Muusa dooreet wa ci kaw aw doj dañoo fett di génne ndox kiimtaan gu rëy la waaye nag dañoo miin doj fett di génne ndox waaye ndox mu sell di génne ci yàpp ak deret loolu daal da di kiimtaan gu rëy rëy
tayit dafa tegaloo am ay yoon yu ndox mi doon ball ñu koy gis muy génn ci baaraami yonante bi ak diggante baaraam yi ndox mu sell am na juróomi saxaaba yoo xam ne ñoom ñëpp nettali nañ ko